jàppoo ko nii rek am kay bu koor gi ñëwee bii dóorante saagante coow yàq def yëfi def rek waaye nagal koor ren gi laa lay xaar. da ngaa wax ba man mbil. waaw yow mbil la koo yow. xanaa xamoon lamiñ baaxul sax. mbil la koo. lamiñ jugul sax garab balaa ci jur nit xoolal yooyu sax ne maa ngi doon bii di jam nga ñëw rek ma commencé mbil. garab nga wala nit nga. lu ma ci xam. ah xam nga lu mu lay yëgal. lan la. ren gii. da nga bëgg nga def fulla ak fayda jom ak ngor dégg nga la ma la nga fas yéene wóor ma jàngale ni ñuy sangoo set ngay julli waxtu yi di ko respecté ordre par ordre loolu leer na. leer na kay. waaye est-ce que ni mu ko waxee di nga ko defee noonu. noonu laa koy defee kay yow kay defal li ma sa nga topp sama gannaaw. kon baax na. fa nga jóg dem charge de gaz bi balaa muy gën a kii. léegi. jógal dem charge de gaz bi. ayca jógal ban gaz. gaz bu ndaw bi. waaw jógal nga charge ji comme nu am lu ndogoo jógal balaa muy. koor gi nag amul ay yéene yu bëri yi de ndax doo mënu ma war a bëri di gàtt ay gaz di dem si daaju tàng di dox. dama lay wax rek damaa woor ma numbe nii ngay def ma wax la fi xam nag damaa woor teel nii ayca dama nga charge gaz bi xëy ñëw léegi man ma mën a sax science ma génn la kër gi mën a xalaat sax man tey lan laa war a ndogoo ndax tey li ma war a ndogoo dafa war a am doole. bii la. waaw boobu la jëlee yóbbu ko. dégg bi nag dama koy chargé waat. foo mu see gis fu ne chargé bet boo demee débarrassé bet bi nga branché ko ci gaz bi lay jox. waaw koy fay. bu ñu waxee muy jël taatam bu rëy bii rek cam. ay yow sa taat bu rëy bii. xay mënoo ko yónni rek ba mu dem xiif loo na ma sax cam. soo ba nga bëgg ba nga xamante ni dégg nga man ne ko rek waaye daara ja laa la jëmee yow ne ko rek. soo yóbboo ca daara nga xam lépp dëgg la xaw ma sax tey lu ma war a ndogoo tey daal xam naa ni moom jéem a ndog lu am doole rek ndog loo xamante ni moom saa yi tey moom dama fas yéene ndog. Sadio naka waa naka koor gi est-ce que yaa ngi wóor yow sax gànnaay bi wóoroo benn yoon ay yaa ngi wóor mais lépp nice am sa papa nee nga chargé ko gaz. damay gaz amul. gaz amul expliqué war a ñoo pan moo gaz amul benn oto yoo pan yow da ngaa tàmm lii taal. yow waay doo ma chargé gaz amul loo bëgg mu numbe gaz amul. wala kon tey duñu toog ndogu. lan dem yuti kër ngeen boyal ko tey gaz amul. li dong tax booy di la wax liñ lay wax. lan la ma booy di wax. lan compliqué trop. lan la ma booy di wax. gaz amul lan la ci mën gaz amul. lan la ma booy wax. waaw li la booy wax xamoo. lan la doo ko wax. booy ñoo la taal naa la taal bay nees. dama woo sa baay bu ñëw maa ngi fii. tey kooru ren gi tey de moom tey lañ am bis bu njëkk waaw woor tey mu nekk suñu benn fan yàlla nañ ci dugg ci bisimilah rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin ko yow lan la ana gas faale muy daw faale ma yow lan la caala may nees taala lu dafa dama ko wax chargé ma gaz mun ma gaz amul après ma waxoon yow dañoo war a am gaz ndax ci la ñuy togg ndogu mun ma gaz amul yow du mun na ma da ngaa réew. yow xoolal bu ma fontoo salaamaaleykum bis premier benn fan ngay nit ma taala may nees. ma ne ko yaa ma gën réew. yow kenn la. ma ne ko taala may nees mu door ma li fam yooyu. lu soo yoon nga koy wax ba lan la ma tax ma naan. waaw la ma tax mu naa ma nun be da ngaa réew. ana gaz bi léegi. gaz baa ngi ci taala. yow ca bar bi léegi premier bisu koor nga ma yónni la gaz nga sànni ko ca gaz ca taal naa ma gaz baa nga ca taal lakkal jàll ñu dem ci taal taala waaye
taal moom laa koy wax nii. kii sa doom la. ah kay moom la sa doom doo ko yar. waaw dëgg la waaye taala kaay na ma dimbil la ren. waaw taala am na yoo xamante ne jaru ko ci àdduna. ah yow da ngay sama waay. waaw dëgg la. taala. waaw sama gaz bi nga bëgg a téye nii tamit bëgg sa jour du yoon. laaj kan la ma wax ma téye gaz bi. moom ñëw na fii. naan ma ay boole ndambee kii. waaw caaki reeki soola kii ay petit pois yi kenn xamul. déedéet ñàkk fayda. lim la yow moom mii. moom laa koy wax waaye ma def li ma def. waaw jërëjëf Talla. man xam naa ne ma ko waxee nga def ma ko. waaye Talla. ana lan ngay lan la mën a wax loo xamante ni. ay boolu mayonnaise ak yooyu nga. wuy sama ndey wuy sama ndey wuy jaay booy wuy sama ndey wuy yaay wuy sama ndey taala ma am xiir taala am xiir baal ma ndey jor taala ma ndey jor wuy sama ndey yoo koy waxee ay mayonnaise yoo koy waxee ay taala mayonnaise su ngeen xamul yooyu yoo koy waxee loolu yow yaa tooñ waay taala kañ ay waay dee naa waay mënul mee la ndox ma tegu seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may kooru Manumbe.